waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant yoon ñoo ngi koy sant baax ci ni nga xamee ni Moussa Diagne mi waxoon wax ju ñàkk teggin ji gëstu naa ba am lu wóor ne jàpp nañ ko ngir loolu mu waxoon alxuraan mu des nag seen wax yu biire yooyu nga xam ne yéen a ngi koy wax nanguwu leen mu génn ci penc mi te dara du ci dëgg déformé aqida indi seen beneen xeetu pas-pas boo xam ni bu kufru la ci julli bokku leen ceeg julli ñi pas-pas koor bokku leen ceeg julli ñi pas-pas nattaasaka bokku leen ceeg julli ñi pas-pas dem màkk te leen lu ci nekk xuddusiya gi ko yàlla defal yéen sobe ngeen koy def di wax yi ñaaw ci lislaam di tuddoo Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa lim jàngalee leer na ngeen interprété ko yéen ni ngeen ko déggee fa kullu man raa si wallahi ahad fii ay shay'in fa huwa murtadun daxat fa huwa murtadun jaxat ngeen firee ko ni ma ko waxee rek lenn ci ñiy tuddoo yàlla yi am na pas-pas bu fa nekk boo xam ne feeñu waaye nag bis bu feeñee leen nit ñi xam ne wuute na ak lislaam waxuma sax yoonu murit waaye wuute na ak lislaam yoonu murit moom mënta génn lislaam ci biir lislaam la ne Sëriñ Muntaxal Bachir ay jamono yëg na ko fi mu toll lii xew lépp yëg na ko ba yabaloon na fa koo xam ne lu mel nii la bëggoon mu jëlee ko fa ndax dafa jàpp ne ak réer donc te dëgg la ak réer képp nangu leen a jàng ñenn ñi ci yéen bakkan képp la ñu topp néew ma nag lépp noonu la mel moom waaye lu mel ne lii Moussa Diagne di wax ñu ko fas ci yéen bari na lool ba ci kilifa yi gën a mag ci lenn ci biir yàlla yi dañuy wax xeetu waxin yi ñuy wax ni te waxin yi du dara lu dul maxaa'ilaat mooy ay njort kepp nangam yàlla loolu moo di lan nangam soo gisee sax li tax biddéew nangam ana loolu moo di lan nangam maanaam mel ne la waa ilmul kalaam doon def ba ibnu Sinaar xawma Ghazali bindaat ay téere ci wàllu falsafa loolu ngeen delloo si waat loolu lu fi yàgg la waaye amul njariñ kenn mënu cee jaar àgg ci yàlla ay gis yàlla yii ñëwal ma woon la yàlla koy gëm war nga koo gis ku gëm yàlla te gisoo ko boo dee ma lakk la di tiital nit ñi ba tax ay ndaw ñu bari buur tey nekk ci seen pénc yooyu ñu leen di joxe weer nag dina wax dañuy gis yàlla mu ngi sa baaraam yeeg sa awra bi taxawaayu yàlla taxaw ak nangam taxawaayu yowmal xiyaam nga misaalee ko ni la neex naan xiyaam googu ñuy tudd mooy garab yi taxaw gi ñu taxaw ak waxi dof rek waxi dof yooyu moom dara dañ moom fii Sénégal moom lu mel noonu kenn du ko seetaan mboolem lu dee fi xeex rek lii ci war a jiitu te nag toll nañ ci foo xam si moom yànq na lool te dana wadd nag am na nag ay waxkat yu wax waaye ngeen wax dëgg rek faaw ngeen wax dëgg rek ñii jéem a nekk di ko layal moom dañuy mën nangoo ñëw ni ñoom fii la ñu féetee mooy ci julli ñi ngeen féetee pas-pas bi julli ñi ni Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci julli li mu wax ci koor li mu wax ci natt azaka li mu wax ci alquran pas-pas boobu ngeen amee àndandoo nag di xeex ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir tey dafa xollu di teengal ak di dugg ci ay mbir parce que du jàll moom yooyu xeetu waxtaan yi ay alquran du daraak ay alquranun karim ak alquranun azim ak quranun mubin ak zalikal kitaab ak tilkal kitaab bokk teg alquran ji yonent bi dañoo nax nangam Sëñ Tuubaa itam lii mooy dëgg gi da koo ñemewul woon a wax yooyu moom di ngeen ko teg ci suuf yàlla xam ne di ngeen ko teg ci suuf lu ngeen ci def ci yitte rek dañ def yitte ju ko raw yéen ndaw ñi nga xam ne nag yéen a ngi ci ku lay woo naan la kaay ma woon la yàlla ak kaay gis yàlla ak yooyu yaa ngi sànq say waxtu bu dee bëgg yàllaa leen motiver ba ngeen jug dem leen ngeen seeti ji yàlla fu mu am te mooy foo xam ne boo fa demee da nga fay fekk uluhiyatu ak rububiyatu ak ubudiyatu yow ubudiyatu mooy ci sawal yàlla moom li Sëñ Tuubaa wax subhaana man idrakuhul mamaalu wala ajzu an idrakihil kamaalu tudd naa seetlu buur ba nga xam ne xam dëgg-dëgg li mu doon ak dëng la ni misaal naan la sa cër yi mooy yàlla ak mooy allahu benn dong ci turu sunu borom yi la loolu ñu wax tamit naan laa ilaha illallah mooy diine laa ilaha illallah ju ànd ak muhammad rasulullah du jariñ amul jenn laa ilaha illallah joo xam ne mën naa jariñ kenn su dee tegul ci muhammad rasulullah laa ilaha illallah muhammad rasulullah lay àndal léegi nag comme moom saaga na lislaam ñu jàpp ko doon wax naan ay gis yàlla ak maa ngi nii ak dawuma kiyuma
ba mu waxee alxuraan la mu koy wax ba léegi noppaluwul toog na fu nekk jooy sama doom yi dugal naa ne alxuraan man alxuraan sama lépp xamuñu baqara ba naasi baqara li muy firi mooy nag wa ak nit ka kenn ku ne gën di jéem a wax seen caaxaan yooyu moom day dakk ay caaxaan képp ngeen nekk te ankere ngeen ay bopp ndaw ñuy def seen vidéo yi koo ci gis ma naan bu ma faatoo leer laay doon ak ay Youssou Ndour moo nekk àjjana ni mel mooy ay Michael Jackson yi ay Ronaldinho ñooñu ñoo nekk àjjana ndax ñooñu nit ki du faatu waaye day toxu mboolem lu nit ñi gëm rek ñu indi beneen xeetu passeport boo xam si bokkut ak bi lislaam xam ba noppi di ko tuddoo Sëñ Tuubaa loolu ak réer la te déggu leen bindum Sëñ Tuubaa ñu bari ci yéen ñi jéem a layal loolu dégguñu bindum Sëñ Tuubaa dañ koy interpréter ñoom di leen neexee rek léegi nag di waxta kenn du la wedd rek dafa yomb mooy taxaw fii tabax sa àddina yi bopp sa àjjana yi bopp sa yàlla yi bopp sa léppi bopp di ko tabax ba noppi xool naan lu tax alxuraan wax fii nangam mooy nangam li tax alxuraan di ko firee yow selon li sa xel jàpp te yow doo borom xel mu gudd wax yoo xam ne kenn ñëw ko wax yàgg dina feeñ yàgg seen caaxaan yi ngeen nekk yëpp dana feeñ dem leen ngeen jaamu ji yàlla te bàyyi Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra képp ku bëgg a rendi lislaam rek bëgg a ñëw jël tuddoo Cheikh Ibra ngir yaakaar ne nga mën a rendi lislaam seen looyu ngeen nekk yëpp dana feeñ laale wulee nag Cheikh Ibra dara laale wulee nag Serigne Touba dara wala bu dee da ngeen cee laale dara feeñal leen ko bu ngeen ko feeñalee ci kaw rek nit ñi nangu waaye mu xayyabaat yooyu ngeen nekk di ko waxtaanee ci suuf lépp kufru la amul dara lu Sëñ Tuubaa ànd te ngeen jéem a jàng leen pas-pas bii nga xam ne moom la fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi Serigne Touba nekkoon ci ñëpp nekkoon ci jàng leen boobu pas-pas te bàyyi topp am xel wala philosophie topp xel fi mu toll fexe ba tabax ab tarixa boo xam si du tarixa dara tarixa xel képp la mboolem lu araam lu bari nga daganal ba noppi jàpp ni jullit ñi ci boom sawara lañ jëm mooy kuy julli boo demee sunu borom daan lakk ku aj màkk soo demee sunu borom lakk la fal ya'budu rabba haazal bayti sunu borom neewul aj leen néeg bi waaye borom néeg bi la fal ya'budu ku leen wax aj lay firi fal ya'budu rabba haazal bayti ku leen wax aj lay fal ya'budu di firi al ubudiyatu nit ñi di aji màkka wala yatawafu bil bayti al atiq safa ak marwa ngeen koy misaal am na ci yoo xam si man du ma ko tudd mukk du ma ko ñemee wax ndax boobaa man la nit ñi daal sama kaw waaye lépp dana feeñ yàlla xam na ni yéen ñii di tuddoo yàlla te nekk ci lii may wax nii xaw ma ndax am na ci yéen ñuy jubalam déet xaw ma ko mënu ma koo xam waaye pas-pas bii nga xam ne moo fa nekk pas-pas la bu nu war a xeex jar na jihaad kooku nag moom bu yeboo ñu xam ne jullit ñëpp ngi leen di fuglu gu méttee métti sax ngir ku bëgg a màbb lislaam di nga dajeeg jullit ñi dëggal di nga dajeeg ñoom waaw xaw ma nag tuumay yawa fa mu àgg tuumay du man àgg na fa am de waaye li ngeen feeñal lu ñaaw la lool ku mel na sang Moussa Diagne fu mu mën a doon ab sëriñ kàccoor bu jug rek man faa doon ab sëriñ kooku day dara koo xam ne mënu koo gis ba xemmem dara ci lu jëm ci yàlla koo xam ne boo ko gisee fii lam lay jox du rafet melo loolu wa min shahadatil fatah xaysu xasat ala yurudu fa aadi sirasa koo xam ne du wax xam-xam xamul benn ayab alquran xamul benn nasu xadis xamul benn tegtalu borom xam-xam xanaa téye xelum boppam di ci wax te loolu fa ngeen ko jëlee ba yeboo ngeen delluwaat ko fa dana fa nëb de su doon lu am njëriñ du ngeen ci jot waaw mosu leen a gis benn idéologie boo xam ne day bëgg a taxaw ci biir l'islam tarixa ba noppi jiyoog waa l'islam ji yëpp jiyoog li yàlla indi di wax yonent bi lu ne di ko doyee dal alquran di yëkkati seen bopp jàpp ni yéen képp ay julli ñi si des duñu ay julli nit ñi di jaamu yàlla ngeen xeeb jaamu yàlla googu di wax naan laa ilaha illallah mooy ak jaamu yàlla bëgg a jël baatu laa ilaha illallah di ko langar-langare dafa mel ne dafa am zahir am baatin mel ne yéen baatin laa ilaha illallah ci boppam moo leen génne ci lislaam yéen mooy dugal nit ci lislaam mel na ni yéen moo leen ci génne ndax li ngeen di wax dara wóoru ci dara leeru ci dara setu ci gëlëmal ay ndaw loolu kenn du ko seetaan damaa yaakaar ne jihaad ji gën a rëy ji jamono mooy jàmmaaloog yéen rek fexe ba seen nax yi ngeen nekk ak seen waxtaan sirriyaat yi bu doon dëgg ngeen ñëme ko wax ci kaw ak yabal ñu nekk ci télé bi di jéem a wax ak di jéem a lay ak di indi ay burhaan loolu génnewu leen ci delluwaat ci alquran ak sunna rek ci ni ko Serigne Touba jàngalee su dee noonu ngeen bëgg waaw waaye ay caaxaan ak bakkan képp ngeen nekk te yéen a ngi ciy réeral
ndaw lu ci am fula di nga delluwaat sa kër baay vidéo bi fu mu accès ci yow di nga dellu sa kër baay jëm a dem seeti ji dëgg googu ngeen wax